ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. xam naa nag balaa sëñ bi di jël kàddu di wax ci ndigalam la ñuy waxee rek gannaaw bi ñu nuyoo mboolem seen ñi nekk ci base bi yépp ngir dañ ko boole ci ñi nga xamante ne dañ leen darajaale bis bi muy sëñ Mamour Ndaw Baye Fall ñëpp xam nañ ni nag fi mu ne ñëw fi rek ngir waxtaan waaye dafay taxawaayu sëriñ ndax kat ku ne xam na ni Cheikh Ibra Fall ni mu meloon ak Baye Cheikh Ndaw ñëpp xam nañ ni la ne ci Baye Cheikh Ndaw lépp maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko ci def koo xamante ni yaa njëkk a doon turandoo Cheikh Ibra Fall ci kaw suuf kooku boo doonee sëtam ku nu war a warmaal nga waaye ku nu war a darajaal nga waaye woyofam nag moo tax murid yi ku ko gis day jàpp ni sëñ Mamour daa war a doon koo xamante ne ab waxtaankat képp la déedéet fi mu ne ni sëriñ si di def di toog ci kaw ñu leen di jox àddiya moom mi da koy yelloo ndax Baye Cheikh Ndaw fi mu ne booy lim cheikh yi àndoon ak Cheikh Ibra Fall donc ciy boole te moom mi sëtam la sëtam lenke sëñ Mamour Ndaw kon bu ngeen jëlee bis bii tuddee ko wala bokk ci ñi ngeen ko tuddee ba pare wëlbatiku boole ko ci ñi ko war a waxtaane ñi ci war a barkeelu ci waxtaan bi kon loolu amul lu muy sant leen gërëm leen kàddu gi nag mënulu ko li mu ko bëgg a waxee mënewu ko noonu ndax lii daa rëy ci moom loolu moo tax mu dénk ma ko nag ngir ma waxal ko xam naa ni mu ko bëggee waxee sax dëgg-dëgg mënewuma ko nii waaye nag danaa def sama kéem kàttan ba ñëpp xam ne sëñ Mamour Ndaw sant na gërëm na ci murid yi nga xamante ne taxawal nañ lii ndax lenn taxut lu dul bëgg gi ñu bëgg Cheikh Ibra Fall te ñëpp xam nañ ni Cheikh Ibra rek lañu war a bëgg sëñ Bamba dañoo dénk ni bëgg leen Ibra Fall ngir bëgg gi ñu bëgg gi ma bëgg mbaa ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg gi ma ko bëgg mbaa ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg ñëpp xam nañ ni kat bu du woon ak moom tey sëriñ bi dana dem kenn du ko xam sëñ Moussa Ka dani wax nañ tuuti kon mu ñëw fekk sëriñ bi lam mbiram ba kenn du jot ci baatinam ca loolu bis ba ñuy texe ka tax nag nga mën a am accès ci sëriñ bi kooku saa su nekk moom nga war a sant ndax mooy yoon wi nee na doom sëñ Bamba bu dee yoon fu mu jëm sëñ Bamba dëkk la man Ibra Fall maa yoon wi kon moom fa mu nekk foofu mooy fi nga xamante ni foofu wóoru te sëñ Abdou Karim Mbàkke li mu wax nee na képp koy gis ñu naan murid saadex la te doxewut ni Cheikh Ibra Fall di doxee kooku dañ koy nax te waykat ba dafa wax ni yaa luqi lanc ba Bamba denc ku yàpp sa xànc sayam ba day tas daani yàpp xànc sax kay mu takk sab say Cheikh Ibra moo xëy def ñépp ci nos te loolu mooy li nga xamante ni moo wér kon kooku ku ñu war a wormaal la bëgg gi ngeen ko bëgg nag moo tax ngeen xool sëñ Mamour mi nga xamante ni missionnaire la ci kër Cheikh Ibra Fall fi mu ne bari na su ñun ñi ñoo xamante ni sëñ Mamour mi moo tax tey ñu jébbalu doon ay Baye Fall à travers la télé bi nga xamante ni ñu koy seetaan muy Lamp Fall wala yeneen plateforme yépp mbooloo mii mu àndal nag ay mbokki Baye Fall lañ kii taalibe sëñ Fallu sëñ Modou Aminta la kee taalibe sëñ Cheikh Roqay ñu gën koo xam sëñ Cheikh Ndigal sëñ Abdou ngi nii moom mooy caméraman seen Jazboul Mouride TV kon ñi mu am indi na leen te ñii ñooy alalu Cheikh Ibra koo fi woo fi mu ne Fall lay wuyoo ñii ñëpp julliwuñu wooruñu Cheikh Ibra Fall rek lañ gëm kon bu ngeen xoolee koo xamante ni nag daanaka ñëpp jàpp nañ ni am na fu mu ne yéen ngeen wóolu ko gëm ko boo woo sëñ Mamour mi li ngeen ci bëgg dangeen ko am surtout Baye Cheikh Ndaw la ni ma ko waxee ci tàmbali gi kon lépp lu ngeen ko defal da ngeen leer ni Baye Cheikh Ndaw ngeen ko defal waaye Cheikh Ibra Fall ngeen ko defal Cheikh Ibra nag mën na kanamam mën ginnaawam kon sëñ Mamour dana ñëw ak yéen ci diggante Cheikh Balla Thioro ak maam Cheikh Ibrahima Fall waaw ñëpp xam nañ ni li muy doon rakki sëriñ bi Cheikh Ibra Fall nam defoon sëriñ Touba la ko def tey noonu la defoon ñi santoon Mbàkke ñëpp kon ñi ngi sàkku ci mbooloo mi
ndax kat fi mu ne moo fi Cheikh Ibra Fall te fi mu ne bu fi maam Cheikh Ibra Fall jëmm wàccoon wala Cheikh Ibra Fall jëmmam ji wàcc buy wax ñëpp dañ naan tekk waaw te kii wax nag ku ne ku ko déglu rek la bëgg kon nañ taataan tey ñaan lépp loo xamante ni wax nañ ko fi yàlla na dëppoog li nga xam mooy ngërëmal sëriñ bi mu soppi ko yiw ak xéewal sotti ko mboolem ku ñu yéene jàmm kon sëñ bi bismillah aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke maam Cheikh Ibrahima Fall ma balaa'i wa ma amraadi wa bridatan xaadu li amraadi wa ansiraaral xalxa wa rasaaya wa jinna wa seytaanal balaa'i gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñu ngi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér di sàkku ci mboolem ñi fi teew ñëpp ñu ñaanal ko ba ay naalam yi mu naal ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim yàlla na ko yeggale ba sumb yeneen i naal te ñànd ko ak moom di ko ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmm di sunu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina di ñaan yàlla sunu borom doole ko fa yàggal bu baax ba naal yëpp mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal di ziar bu baax a baax mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp ak mboolem seex yi Serigne Touba yëpp di ziar bu baax a baax murid yi nga xam ne ñoom lañ fekk si ci bis bu màgg bu tedd bii muy journée culturelle Serigne Balla Thioro te ni ko Serigne Mbaye loo waxee léegi rek ma bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di tudd bis bi ndax sax ay taalibe lañ yoo xam ne xëy na murid yi yaakaar yi ñu am ci suñu jëmm yi ak ni seen xel di dale ci ñun saa su ne ngir seen digganteeg sunu jàmbaar yu tedd yooyu moo tax di lépp am waaye sax nag ay donga lañ yoo xam ne ñun ak yéen noo bokk liggéey bi te it noo koy ànd ba mu sotti bu soobee sans borom waaye maa ngi sant nag ci bis bii nga xam ne murid yi nga xam ne ñoo ko woote sédd nañ ma ci cër ngir ma doon ci dara dama sant yàlla bu baax sant ndekete kon bëgg gi mu bëgg sëñ Balla Thioro tey nag gën naa ci am tawfeex ci ne man ci alal ji laa bokk te loolu lépp incha allah danaa ci indi ay leeral bu baax a baax a baax kon xam naa rek ku mel ne sëñ Mbay Jaaxal nga xam ne moom bokk na ci ñi doon coordonné ak man ci bis bii bañ yegsi ci tey maa ngi jéggulu nag ci guddee gi egsi ndax tey xat na bis bi xat na tey am na kenn ci murid yi ku bindoon ci Cheikh Ibra Fall cérémonie bi la doon def tey Masaalikul Jinaan ñu nekkoon ci xam ngeen ne Touba ca kanam si ses ñoom it woote woon nañ fa tey yooyu yëpp di ay bis yoo xam ne dafa mënta ñàkk ci suñu jëmm yu ñu di fa teew ndax xëy na yaakaar yuñ ci am ci ñun ci yenn jotaay wala yenn waxtaan loolu moo sabab ñu toog ba waxtu wi xëy na door a teew waaye ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax maa ngi sant nag bu baax a baax xam naa rek xat na mel na ni ndax fekk nañ ay murit teew te war nañoo tàbbi te mel na ni waxtu wi xam naa li des ci seen diggante ak waxtu wi mel na ne xat na ci ñoom moo tax waxtaan wi ñu bëggoon ci diggante sëñ Balla Thioro ak maam Cheikh Ibrahima Fall moom xam naa doo fi xaj waaye danaa indi rek tuuti ci ay leeral ci seen diggante ñoom ñaar ak li leen yàlla boole ci ak bokk ndax nag boo xoolee documentaire bi ñu def ci sëñ Balla Thioro muy daw ci site internet ak télévision yi relation lañ ca wax ci digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall man maa ko ca wax xam naa ñu bari duñ xam loolu waaye loolu la yàlla dogal mboolem kilifa yi ci jël kàddu yépp ci yoonu murit am na diggante bu ñuy leeral ni Cheikh Ibrahima Fall bokk ak sëñ Balla Thioro boo gisee nag jëmm ja feeñu ay kàddu lañ jël teg ci ay image waaye kàddu sama kàddoo man maa wax loolu bëri na it luy xew ci kër sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal wala ci ay waxtaan lu ci ëpp léeg-léeg sëñ jiiri ak ñi yor maanaam kilifa yi nga xam ne ñoo yor wàllu kàddu kër ga dinañ ma faral di waxtaan loo ci sëñ Balla Thioro wala ci sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal léeg-léeg ci yenn jotaay yi mën naa am sax xëy na loolu fekkente ni bi ñi woote bis bi ñàkkul ne yooyu lañ topp wala boog xëy na Cheikh Ibrahima Fall mi ñu bëgg moo waral ma ñëw man daal xaw ma lu xew waaye xam naa ne man xamal naa sama bopp ne hasard moom ñi gëmul yàlla ko fi indi
waaye bis bi moom sama bis man xam naa loolu kon nag noo ngi sant bu baax tey ñaan suñu borom mu dool leen fa yàggal bu baax ba ngeen yàgg koo woote xam nga yàlla dafa dogal daanaka mën naa ne sëñ Balla Coro ak Cheikh Ibra Fall ñoo taxaw sëñ Modou Moustapha Mbacké daanaka su ma neexee mën naa ne sëñ Balla Coro ak Cheikh Ibra Fall taxawu nañ sëñ Modou Moustapha Mbacké loolu nag am na ci loo xam ne day waxtaani biir néeg te fii am pénc la kenn du ko wax ci pénc waaye ku gëstu ñetti at yi sëñ Cheikh Ibra Fall gunge sëñ Modou Moustapha Mbacké gannaaw bi sëñ bi demee gëstu taxawaayu sëñ Balla Coro da nga xam ne ñoom ñaar liggéey nañ ci sëñ Modou Moustapha lu rëy ci ab toogaayam ci xalifa général de Mouride waaye loolu lépp nag lu ko jiitu cër bi nga xam ne sëñ Balla Coro am na ko ci Cheikh Ibra Fall man na maa tàmbalee rek ci ne sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal 1922 la gane jamono ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci màkk looy lay kër Cheikh ci njariñ ndax maam Zeynabu Njaay bi yàlla dogalee mu mat a dem kër ñu jox ko maam Ahmadou Fall Roqeya « 1855 ci li gën a siiw la maam Cheikh Ibrahima Fall gane jamono maam Seynabou Ndiaye di ndeyam maam Ahmadou Fall Roqeya di baayam ka ca toppaat di rakkam di maam Saliou Fall gane jamono wàqi ci seenu tuut tànk nag ci Zahir seen bàyyi génn àddina mooy maam Ahmadou Fall Roqeya ñu denc ko ca fa ñuy wax njare kër Saali ca gentub kër Saali ca Kajo boo duggee Njaañ ñëw ba warak jëm Louga da nga seen njare mooy barab maam Ahmadou Fall Roqeya foofu ñu ko denc léegi nag ba yàlla dogalee maam Seydou Ndiaye liggéey mooy li ñuy wax muuru ba noppi ay càmmiñam muy Njaay Fatma ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk lépp dëkk njare ñu ne Seynabou Ndiaye dañ ko wutal fu mu àggale ab liggéeyam ñu jox ko góor gu ñu wax maam Issa Alima Diop ca Belel Diop mu am ca maam Assu Diop mooy caatum maam Seynabou Ndiaye maam Assu Diop moomee ba mu matee dem kër ñu dénk ko sëñ Daaru Assane Ndiaye di mbokkum Cheikh Ibra Fall ñu bokk dëkk njare mu am ca sëñ Ousmane Ndiaye am ca sëñ Mon Ndiaye Assu am ca sëñ Ibra Assu Ndiaye caat loo ko ñu wax soxna Boussa Ndiaye soxna Boussa Ndiaye ba matee dem kër ñu jël ko dénk ko sëñ Balla Coro mu taawloo ci ku ñuy wax sëñ Abdou Mbacke Mbar teg ci sëñ Bay Mbacke Jaaxal 1922 de sëñ Bay gane jamono kon bu ne journée culturelle sëñ Bay Mbacke Jaaxal wala sëñ Balla Coro te muy bàyyu sëñ Mbay ak sëñ Abdou Mbacke ñooñu di doomi soxna Boussa Ndiaye di doomi maam Assou Diop mii caatum maam Seynabou Ndiaye kon kër Cheikh Ibra Fall la fi kër Cheikh Ibra Fall la loola mooy bokk gi dox ci sëñ Balla ak Cheikh Ibra ba pare boo gisee ku mel ne sëñ Bay daawul watu xam ngeen ñi ko miin li ko sabab laa leen di wax daawul wat karawam ndax nee na ndeyam soxna Boussa Ndiaye moo ko ne bu maam Cheikh Ibra Fall mësaan a génn tàkkusaan ci njaarim ci kër gi daf lay laaj fob la nee na jël la teg la ci poojam nii nee na di jël loxob Cheikh Ibra Fall ba di raay ba boppub sëñ Balla Coro boppub sëñ Bay Mbacke Jaaxal nee na raay ga Cheikh Ibra Fall daan raay boppam moo tax daawul wat karawam moom sëñ Bay Mbacke Jaaxal moo tax
sëñ Ballo mii nga xam ne mooy wajuru sëñ Mbay ak sëñ Abdou ñoom dafa taxawoon ku tedd ki Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax a baax ndax firnde rek mooy ku ne xam na ne moo doon secrétaire u sëñ Tuubaa sëñ Balla Coro lettre bu masaan di dem ci Tuubaa bi moo koy bindal ku tedd ki lu Tuubaa yi mas a wax ak sëñ bi moom moo koy jottali sëñ bi waaye bi fi sëñ Tuubaa jógee la gëj a wax baatu tubaab ba nim ñibbee àjjana sëñ Balla Coro làkku tubaab dafa fàttu ji sax nag daa fàttu ji kenn gisatu ko gis nga boo ñëwee njariñ kër gi ñu doon liggéey sëñ Modou Minta ko doon liggéey 99 booba ñu ngi fa mooy bu fekkee da ngaa jógee ci jumaa ji avant nga egsi ci boo passé kër gu mag rek avant ngay passé kër gu mag am na école franco booy gis sa càmmooñ ci côté kër xaar ñoom am ñi mit njariñ xam nañ fi may wax boo passé jumaa ji rek am na kër gooy gis mu jàkkaloo miiru kër gu mag mooy école bi ne foofu étage boobu foofu mooy kër sëñ Balla Coro buntam spécial la amoon boo xam ne bu daa dem ci sëñ bi buntu boppam la amoon buntu sëñ Balla Coro miin nañ ko bu baax ci njariñ ndax moom sëñ Balla digganteem ak sëñ bi amutoon suba amutoon ngoon amutoon bëccëg amutoon guddi waxtu wu ko neex la laa ñëw fi sëñ bi ndax sëñ bee ko tegoon foo xam ne tegu fa ñu baree bari sëñ Balla moo tax boo xoolee sax keroog bi mu génnee àddina moom ku baax ki bi mu làqoo ci sunuy gët lay wax bi sëñ Tuubaa làqoo ci sunuy gët oto sëñ Balla Coro ko yóbbu Tuubaa oto booboo ko yóbbu it marka dalaay la ka ko doon dawal muy Doudou Cissé tey njabootu Doudou Cissé gépp sëñ Balla Coro seen yaakaar que sëñ Balla Coro lañ yaakaar oto sëñ Balla Coro moo yóbbu ku baax ki Touba te oto boobu yi sëñ Touba ko joxoon sëñ Balla Coro bañ ca mujjee ànd Xuru Mbàkke lañ dem Xuru Mbàkke lañ dem biñ demee Xuru Mbàkke booba sëñ Balla Coro bu sëñ Touba masaan di génn njaareem mooy ñaani autorisation ci tubaab bi pour sëñ bi yëpp génn parce que sëñ Touba résidence surveillée la nekk kenn libéré wu ko nag buñ ko libéré woon du toog njaareem Touba gi mu sanc kay def fa juróom-ñaari génn ko dem ci tukki bi delluwaatu fa 1927 bi mu làqoo rek la fa delluwaat kon kay lu muy def njaareem day dem Touba dëkki fa waaye sëñ Touba ci ay loxo la ne ba ni mu fi jógee sëñ bi moo tax bu sëñ bi mosaan di génn xanaa Xuru Mbàkke lañ ko mayoon mu fa daa dem Xuru Mbàkke moom daana fa dem waaye sëñ Balla Coro mooy jëriñ autorisation bi koy bi dem bi tax sëñ bi génn njariñ waaye su demee boppam la fay garanti ndax dañ ko naan bu mu jàll Touba mu ne leen waaw daal di garanti boppam na su jàllee Touba su paasee fi ngeen ko may pour mu yem fa man ngeen di waxal man ngeen di amal affaire xoolal loolu gëm sëñ Touba ak bëgg sëñ Touba mënu ko wees léegi nag yoon yiñ mujj Xuru Mbàkke yoon wiñ mujj Xuru Mbàkke moo ku baax ki ba mu demee tubaab bi def ko ne bu mu jàll Touba mu ne ko waaw mu bind ko autorisation muy indi ko sëñ bi waxul sëñ bi li xew waxu ko ne ko tubaab bi nee na bul jàll Touba sëñ Balla Coro waxu ko sëñ bi de waaye sëñ bi lu ko ëmp amul moom mais biñ egsee bu Xuru Mbàkke ba waxtu ngoon ba ñu war a dellu sëñ bi def ko ne gees na ko Balla teeñoo jàll Touba sëñ Balla ne teg xel ma dem ca la ko tubaab bi waxoon sëñ bi daal di koy xool muuñ xamal ko ne ko xam naa li xew kon moom lépp lu sëñ bi mas a soxla ci àddina lépp lu sëñ bi mas di deflu lettre buñ mas di bindal sëñ bi ba ci tampon ne sëñ bi sax tampon bi signature bi sëñ Balla Coro ko yoroon kon nag loola mooy taxoo gum taxoo nag sëñ bi te ñoo bokk Maam Mor Anta Sali waaye daa jëloon lépp jox sëñ Touba dencutoon dara moo tax mu bëggoon Cheikh Ibra Fall ba amutoon sago ci moom ba sa borom boole woon leen moo tax bis bi suñ ko defee defal ko sëñ Balla Coro defal nañ ko Cheikh Ibra Fall moo tax ku mel ni man nag nga xam ne ku Cheikh Ibra ameel bor man sañ nga maa poñe ku Cheikh Ibra ameel bor sañ nga maa poñe man moo tax ma ñëw wàll si te xam ne ci laa bokk ndax ñaar muy sëñ Balla Coro ak Cheikh Ibrahima Fall ndax murit yi it xam naa ne cofeel bu ñu am ci sama jëmmu rek Cheikh Ibrahima tax ndax man Cheikh Ibrahima sama gànjar kon
te loolu murid yi xam nañ loolu man Cheikh Ibra mooy sama gànjar ku ko bëgg rek ku bëgg Cheikh Ibra Fall rek mu bëgg la kon noo ngi leen di sant bu baax a baax a baax noo ngi leen di gërëm ñoo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne léppam da koo leer nañ ci loxoom parce que léppam a ngi ci loxoom léppi murid yi nag laa wax mi ngi ci loxol Cheikh Ibra Fall dañ ci bàyyi xel bu baax a baax lépp murid yi laa la wax mi ngi ci loxol Cheikh Ibra Fall ndax Cheikh Ibra wax ne ku am war na maa sant waaye ku ñàkk war na maa xarab ndax lépp mën a Cheikh Ibra wax de ku am war na maa sant waaye ku ñàkk maam Cheikh ne war nga maa xarab ndax lépp mën a kon lépp murid yaa ngi ci loxol Cheikh Ibra Fall te daana wax ne fa ñuy fayee ñaqal sëñ Bamba ëllëg ku fa taxaw man Ibra Fall maa lay fay mbaa doo fayu kon lépp murid yaa ngi ci loxol Cheikh Ibra Fall sëñ Touba it mas na ne Ibra Fall de déet musta bàyyi ko ci làmmiñam wi tàbbi sama nopp te it fa Cheikh Ibra Fall teg sëñ Touba mel nu moom képp a ko fa teg ñaarul amul ci àddina ku teg sëñ Touba fu toll ni fa ko Cheikh Ibra Fall teg amul ci àddina amul kon loolu moo waral nag sëñ Touba jox ko wàccewaay yu mu ko jox nga xam ne lépp lu sëñ Touba yëkkati ba àddina bépp di ko yéem teg na ko ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima yor lépp Cheikh Ibrahima fay boo lëggee ba fii may waxee yow nii sax fii ci yoon wi sax code bi Cheikh Ibra Fall la ko yor code bi te xool leen ñi ngi dund Cheikh Ibra ak ñi bëgg Cheikh Ibra Fall xool leen ñiy xebet Cheikh Ibra ak ñi koy ŋàññi différence yi murit boo gis mu am pësséef ci kër sëriñam boo ko xoolee boo làmbee xool ba Cheikh Ibra nga cay fekk jigéen joo gis muy sëy ci kër feeg demut ba dégg ñu ne mooy Baay Fall kër gi jëriñoo bul kon alal li Cheikh Ibra Fall lañ yor ku mën a doon nag laa la wax alal li Cheikh Ibra nga yor pësséef boo wane ca la ngay dund rek la nga ne pësséef boo ca wane rek Cheikh Ibra ko moom te moo waxoon ne li may yeew ci nag yi ndénkaan ci gétti jàmbur yi su ma ko yeewoon gétti yi raaf Cheikh Ibra Fall ne sama yëkk yaa ngi ci gétti gaa yi ba ngeeru ponkal moo fi dégg ak foo ko mën a dégg ci àddina laa la wax lu mu fay jëf lu nekk te yaakaar yoon wi boo xoolee xaree xol bi Cheikh Ibra nga cay fekk jàmbaar yi yoon yëpp yoonu murit yoon wi jàmbaar yëpp Cheikh Ibra leen moom ñëpp ay nagi ndénkaan lañ fan ne waaye Cheikh Ibra Fall leen moom mooy seen mooy moom alal yi moo tax te gaa yaa ngi nii koo ci gis mu ngi nuru Baay Fall ñii Fall la ñuy wuyoo ñii Mbàkke la ñuy wuyoo ñii Buso ñii ñeneen waaye koo ci gis rek ab Baay Fall lay nuru koo làmb xool bay Cheikh Ibra nga cay fekk koo ci dégg waxi Baay Fall lay wax kon alal ji Cheikh Ibra ko moom nag fa mu metti te ruqe te jafe foofee la jaayante ak Sëñ Tuubaa ba lépp tegu ci loxoom moo tax pësséef boobu ak pas-pas boobu nañ ko xam bu baax a baax a baax te royee ko maam Cheikh Ibrahima Fall Baay Mouridina te xam ne képp koo mën a doon ci àddina loo fay dund lu nekk fexeel ba jiital Cheikh Ibrahima Fall ci saw yoon parce que mooy tax yoon nga dox ndax aw yoon bañ koy sàkk dox caa tax maam Cheikh ne ku toog bokkoo kon noo ngi leen di sant bu baax noo ngi leen di gërëm bu baax noo ngi ñaan yàlla ci barkeb bis bii barkeb ki ngeen koy defal muy sëñ Balla Coro barkeb njabootu sëñ Balla gépp tàmbalee ko sëñ Abdou ba ci sëñ Mbay barkeb mboolem sët yi fi des yàlla na sa borom faj ci seeni aajo noo ngi ñaan sunu borom mu faj seeni aajo ndax ni ma ko waxee léegi rek sëñ Balla njabootam njabootu Cheikh Ibra Fall lañ ndax soxna Boussa Ndiaye mi leen meññ soxna Boussa Ndiaye soxna Astou Diop mi ko jur mooy caatu maam Seydou Ndiaye
moo tax koo ci gis Baay Faal la te nag sëñ Mbay yàgg na ci kër Cheikh Ibra Fall te di mu te daara ja de ba dañ daan dem di kalaame sëñ Balla Coro ne ko sëñ Mbay mii boo ko jëliwul ci Cheikh Ibra Fall mais dem daara mu ne leen du ma ko jëli waaye Cheikh Ibra daa yàgg sot ci mbiram fii ne ñàkk ga ko sëñ Balla ca daan ñàkk jëli rek bàyyi ko ci Cheikh Ibra Fall la Cheikh Ibra Fall sot ci moom ku ne xam ne xam-xam bi newoon ci sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal lu waaye gàtt xam-xam xam baatinum sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal Tuubaa xam nañ ko de xam nañ sëñ Mbay lim daan saafara xam nañ ko bu baax a baax waaye dafa am beneen mbir mu gën a ruqee mu doy waar xaw ma mas nañ leen koo nettali lépp loo xam ne Cheikh Ibra ko xañ waaye ndekete xañ nga mbir la ndax daa am lu Cheikh Ibra bëggoon ndax bu Cheikh Ibra defutoon loolu kon xëy na sëñ Mbàkke loolu mu am sëñ Mbay loolu mu am du ko am xam ngeen mooy lan mooy bi mu ganee jamono lu doy waar lay nettali daa ganee jamono 1922 moom sëñ Mbay Mbàkke Jaaxal sëñ Tuubaa bindal ko toqantal seerafal naan ko mos ngeen a dégg loolu sëñ Mbay daa ganee jamono laa wax ci biir kër Cheikh Ibra Fall ca kër Cheikh sëñ Tuubaa bindal ko toqantal Cheikh Ibra naan toqantal ga naan ko boobee nag la sëñ bi def ci moom lu gën a gaaw toqantal waaw boobee la sëñ Tuubaa def ci moom lu gën a gaaw toqantal waaye bu ko Cheikh Ibra Fall naanu toon loolee du am ndax ba mu ko naanee dañ ko wax ku baax ki muy Ibra Fall dara xër moom xam nga Cheikh Ibra nag bàyyiwul kenn nag dara xam ngeen loolu si yëpp laata nettali nee na daa gént si yëpp laata wax de si yëpp laata doomi sëñ Tuubaa nee na damaa gént damaa tëdd ci guddi nee na gént ñëw ci ku baax ki fekk fa Cheikh Ibra Fall déedéet nee na damaa ñëw ci ku baax ki nee na mu ëmbal ma ab ëmb mu am lu ma jox ëmbal ma ko si yëpp laat nee na ma génn dajeeg Cheikh Ibra Fall nee na muy xëccoog man ëmb bi nee jàpp ko di ko biif di xëccoog man nee na ma bañ muy xëccoog man waaye si yëpp laat nee na wallaahi bi ma yeewoo nee na foofa daa ras mbub ma foofa daa ras nee na fi Cheikh Ibra jàppoon di xëcc dafa ras Cheikh Ibra bàyyiwul kenn ak dara kenn la bàyyiwut ak dara moo tax sax léeg-léeg daanaa dégg mag ñu naan boo dee siyaar na nga njëkkee barabu Cheikh Ibra Fall bu pare door a mujj ci ku baax ki ndax boo njëkkee ci barabu ku baax ki jóge fa dem ci Cheikh Ibra day siif la nga fa jëlee waaye loolu lu mën a nekk la de bàyyiwul kenn ak dara de koo xam ne sëñ Mourou Moussa Fall mooy sab taaw sëñ Touba sant na ko liggéey ci njëriñ Cheikh Ibra ne ko ana Mourou Moussa Fall ñu ne si ku baax ki da koo sant bi liggéey mu ne ko xamoon na moo soo juree doom mu lay gannaaw ci sëb sëriñ jar na mooy jur doom waaw loolu la wax mu ne ko xamoon na soo juree doom ba pare teg ca naan ko ay waay Moussa ñee naa la yow mi sëñ Bambay liggéey loo naan ko waaye ko xamoon na soo juree doom mu lay gannaaw ci sëb sëriñ di ko liggéeyal jar na mooy jur doom kon Cheikh Ibra bàyyiru kenn ak dara loolee nag pëstéef boobee ak pas-pas boobee am na lu ñu ca war a jànge noonu xam nga lu ñu ca war a jàngee mooy buñ ne yàcc déedéet nañ xëccu xataraayu la Cheikh Ibra Fall waxoon mooy tax nga am dara mooy taxit nga mën a jëfal sëñ bi dara waaye àddina Cheikh Ibra ne nanguwul gestu de mag ñeema ne Cheikh Ibra Fall ne saa booy jëf ci yàlla nee na gëmmal rek roof sa loxo waaye bëgg gestu taxaw Cheikh Ibra ne ku taxaw àddina la taxawal bàyyita la ndaw nag Cheikh Ibra ko yar moo ma daa wax ne maam Cheikh nee na bul ko topp gënu la ñett yi ku tardé ci yoonu ñett yee ko tardel ma ne ko ñett yooyu yan la mu ne bul ko topp gënu la boo ko jox daf lay nax bu la tooñee fayul man nag lu ma leen fi nettali ku Cheikh Ibra yar moo ma ko wax mbaa ku Cheikh Ibra yar baayam diw nee na ma Cheikh Ibra Fall nee na ko laa lay wax wala diw nee na ma baayam nee na Cheikh Ibra nee na ko kon Cheikh Ibra Fall nee na fi jamono toll mooy da ngay xëccu mbaa nga xataraayu mbaa doo dem moo tax toqantal googee sëñ Touba bindal sëñ Balla Coro ba mu ganee jamono maam Cheikh naan ko looloo tax sëñ Touba sot ci sëñ Balla Coro ndax lu gën a gaaw toqantal la ko defal te loolu mooy li ko toppoon ba daan faj aajo Touba gépp xam nañ li may wax xam nañ sëñ Balla baatin baag sañ-sañ ba def ak dindi moo ci gaaw
loolu ku jëflanteeg moom xam nga loolu waaye loolu lépp nag mooy ñaara ku séq nag muy Cheikh Ibra Fall ak ñett dama ne mooy ku tedd ki ak Cheikh Ibra ak sëñ baayam waaye ñooñu kuñ sotle nga am ndam nag ñooñoo sotle sëñ Balla ñooñu ko sotle kër Cheikh Ibra Fall la gënee jamono Cheikh Ibra Fall daa ko teg ci poojam tàkkusaan gu jot di ko raayal boppam moo tax daawul wat bopp ba ñu bindal ko toqantal Cheikh Ibra naan ko sëñ Tuubaa ne danaa ko def lu gën a gaaw loolu mais sëñ bi kooku mënut a ñàkk a mel nii mu mel moo tax yoon wi xam nañ sëñ Balla Coro bu baax a baax a baax a baax xam nañ sëñ Balla ci taxawaay ba waaye xam nañ njabootam gii nag muy sëñ Abdou ak sëñ Mbàkke sëñ Mbay moo tax def ngeen lu rëy loo xam ne bis yu mel nii dafa war di yaatu ci Ndakaaru ndax fii dafa bari luñ umpale lool te dañoo war a delluwaat ci mag ña parce que ñooñu looloo ñuy jariñ bari na torop luñ umpale parce que yi xew rek lañ xam ak yu bees yi te yooyu jëmut fenn yëf yaa nga ca démb nañ delluwaat ci xar kanamu démb di fàttaliku mag ña ak di leen waxtaanee parce que pas-pas ba mag ña am ak pësëf bañ am moo indi yoon wi fii mais yu bees yii fi xew jëmul fenn te daf ñuy tardeel ndax sax danañ ci am ngërëmal sëñ bi lay wax ndax du dara kon nañ delluwaat ca la mag ña ne woon ca démb nañ delluwaat ca pas-pas ba ak jaayante ga nga xamante ne bii luñ mas a joxoñ ci liggéey sëñ bi sotti na seen dara musta taxaw xam nga ne sëñ Balla Coro nam meloon ca jamono booba relation bi mu amoon ak tubaab bi su fekkoon ne keneen la koo xam ne addinaa ko ñoroon lu mu mënta am ci tubaab bi amul sëñ Cheikh Coro ngi nii di rakkam kër gii Lambinaas bii nga xam ne fii la sëñ Touba wàccoon di palais bii di kër Cheikh Ibra Fall sëñ Touba wàcc ci port bi 11 novembre 1902 Cheikh Ibra Fall teg ko fi daw ak moom Lambinaas cëppeel ko foofu jënd kër gi titre foncier mu tàmbalee ci principal ëmb avenue Rome dem ba place de l'Indépendance foofu na ngay gis noonu nga xam ne suufu Cheikh Ibra Fall la woon titre foncier boobu yëpp ko ba waxtaan 2STV nee naa leen fii ma tos sa njort naa ne ci suufu Cheikh Ibra Fall la parce que boo tallee foofu ba foofu war naa ma plus de 4 kilomètres te Cheikh Ibra ko moomoon Dakar Plateau foofee ba fa sëñ bi jugee ba fa Cheikh Ibra Fall joxee sëñ bi addiye pare ca sëñ bi sëñ Cheikh Coro la ko jox mu delloowaat ko tubaab bi kon da nga ciy xamee ne kon ndekete ñoom yittewuñ daray nasaraan bi daray tubaab bi soxla luñ ko woon parce que bu fekkoon ne daray sëñ Balla Coro amoon na relation bu yaatu boo xam ne su fekkoon ne dara ñor na ko ci àddina la wax ci àddina kon lu mu mënta am amul ndax booba tubaab yi suñuy wax ak sëñ bi ci sëñ Balla lay jaar dem ci ku baax ki bu sëñ bi wax ak ñoom ci sëñ Balla lay jaar dem ci tubaab yi lu ñuy bind mooy signé mooy def lépp autorisation moo ko daa jëli lu mas a xew moom la sëñ bi yabal tubaab bu mas a ñëw moo lay jox na la waxtu sàngam moo xam 18h wala 19h wala midi wala nangam ci ngay gis ku baax ki kon amoon na buntu li ñu koy wax ci jamono jii bu fekkoon na ci jamono jii ni gars yi def nga xam ne ku am relation fu ne wala nga am yenn moyens yi commencé defar say mbir commencé jagal say mbir sëñ Balla loolu ñoru ko woon li ko ñoroon mooy ku baax ki nee naa la bis bi fi sëñ Touba jógee la bàyyee wax baatu tubaab ba pare daa fàttu ji benn tubaab gisatu ko waxatut baatu tubaab ba ni mu fi jógee kon loolee nag la ko sabab mooy xam seen waa ji mooy kan ku baax ki waaye gis nga sëñ Touba sëriñ bi mag ñi ko xamoon te xam dëgg-dëgg sëñ bi mooy kan nañ ko toppe woon loolu moo jar a gëstu ngir ñu toppe ko sëriñ bi parce que loolu rek a fii dara mag ñi nañ toppe woon sëñ bi ndax dañoo xam sëñ bi xam li leen sëñ bi jaral xam seen digganteeg sëñ bi moo waral ñu na ñàpp sëñ bi noo xamante ne bii loolee nag moo tumranke ci jamono fi ne ni ñu toppee ab sëriñ te loolu la ñu Cheikh Ibra Fall jàngal daana wax ne sëñ bi soo ko bëggee da nga koy jox si lépp ba mu jeex waaye fii jamono toll dañuy bëgg sëñ bi bëgg a doxal suñuy projet waaw dañuy bëgg sëñ ba pare ne dañ koy liggéeyal ba pare duñ fàtte suñuy projet nag su ko defee bëgg boole sëñ beeg projet yi te bu amee dara lu nar a taxaw sax boo yeexee ñu bëgg a tardé mbirum sëñ bi dem ci projet yi ba pare yaakaar sëñ bi ëllëg loolu tegul fenn te loolooy dox ci jamono fi ne kenn ku ne ci sa bopp nga ne te ab taalibe dëgg taalibe boppam du ko ñor jaaji taal waxoon na ma yow taarub sëriñ bi danaa war a woon sab ñaawaay yow matuk si Ahmadou Bamba ba dalaa war a woon sag manqué lépp sëriñ bi dañ ci war a gis sa bopp nga xam ne doo tal sa bopp doo tal sa dara mag ñi mosuñu woo tal seen dara sëñ bi rek lañ taloon faale wuñu woon daray àddina poñatum àddina mi mosuñu koo soxla sëñ bi rek lañ soxla Cheikh Ibra Fall mii ku baax ki mas na ko ne jàkk na ko Ibra Fall xanaa xamu ne bis ni ki tey mën nga maa bàyyi ma bis ni ki tey mën nga maa baax te du wàññi sëb cër dara
li nga am du ci wàññi dara mu ne ko yàlla na ma ci yàlla musal mu ne ko teema laa wutal teen nga di ca naan yàgg diw ak diw ngeen bañ maa gisati te du wàññi ci li ngeen war a am dara mu ne ko Mbàkke teen day te ku ne ci ndox ma du jeex sëriñ bi mas na ko de Ibra Fall bis ni ki tey loo gisati yaa ko moom loo gisati yaa ko moom ay ko ma ko waxoon man loo gisati yaa ko moom mu ne ko Mbàkke kon wëlbati ma sama mbëri bët ba du ma gisati leen du yow Pastef boobee ak pas-pas ak takat ak ay gor Cheikh Ibrahima mooy gor gore mënta weesu doon gor su set wicc ci ndey ak ci baay di dammel say maam yëpp moom Kajoor da fanweeri dammel ak ñett yi masa falo Kajoor yëpp maami Cheikh Ibra Fall lañ nga denc sa juddu sànni sa juddu yow sànni yooyu yëpp toppi Cheikh Ahmadou Bamba di wëri ku la moom dis gor su set wicc di wër ku la moom kenn mos sa dégg ci àddina yaa nuy moom lu dul ci làmmiñu Cheikh Ibra Fall maa lay moom moo fi amoon te kuñ masa moom dañ laa rey mbaa ñu rey say bokk waaye tey jii yaa nuy moom jii ñu toppoo sëñ bi naan ko yaa nuy moom te barke borom Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha amul kenn comme na maa lay moom ñun ñii ñoo ko xool ba mu dañu ne ko yaa nuy moom parce que maa lay moom wóorul ndax guerre boo dégg mu tàkk ci àddina maa lay moom a ko indi guerre boo fi dégg rek maa lay moom a ko indi waaye jàmm jooju gis yaa nuy moom a ko indi moo tax li ñu war a mën a jànge ci yoon wi dafa bari dana tax yu baree ñu bàyyi ci xel xam li ñu sëñ Touba bëggal xam li ñu sëñ bi joxañ xam fi ñu sëñ bi jëmee su ko defee yi bees yi fi xew te loolu dara te jëmul fenn ñu mën caa def attention bu baax a baax a baax xool roy ku mel ni sëñ Balla Coro ci jamono booba maanaam fi mu tolloon ci jamono ba pare gëmm patuus nangu ta xool dara lu may ku tedd ki sëñ Tuubaa Seexul Xadiim soxlawul dara jekku àddina ni mu ko jekkoo mooy mboolem ñi fi yoroon àddina daan lambari ci këram kenn ku nekk daa ñëw ci waxtu wu ne lum loo ko laaj lum la laaj tey bu ko neexoon lum soxla laaj la nga jox ko waaye soxla wutoon dara ndax li ci loxol sëñ Tuubaa la bëgg moom ndax xam na ne ñii duñ dara jëruñoo topp jëruñoo bàyyi xel ndax sëñ Tuubaa leen man ci démb man leen tey xoolal koo xam ne yow prisonnier nga ko def téye ko libéré wu ko benn yoon ba pare ñëw di sàkku ci moom dimbal foo ko mas a gis ci àddina ci Cheikh Ahmadou Bamba lañ ko mas a dégg biñ koy téye njaarim prisonnier lañ ko téye parce que liñ ko def kay moo tëj ko ca kaso bàyyam ah téye ko na ko nag ndax résidence lañ ko njëkk a téye at ak nangam ba pare na ko mën ngaa dem sañ ci kër gu mag mu ñëw sañ ci kër gu mag ñu ne bu ko fa benn taalif fekk ba pare na bu mu génn dem fenn Touba gëm bëggoon sax du fa dem kon kay dañ koo téye prisonnier lañ ko téye waaye guerre 14-18 ba Allemagne yi bëggee nangu xilaaf ak France Blaise Diagne lañ yebal ci sëñ Touba ci njaareem Blaise bi Blaise ñëwee la sëñ Touba yebal ay soldat yable ci Cheikh Ibra Fall mu joxe ab taawum sëñ Fallou Fall tey ma nga ñu denc suufu Europe mooy taawu Cheikh Ibra Fall ñuy wax mu teg ci sëñ Ablaye Fall Ndar 1918 la solo teg ci sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate daal di nag teg mag ñi nag xoolal Cheikh Tall Galo yéeg ñu pese ko mu mat mu sekk sarsañ yéeg Ibra Cuun Sàmmanaar yéeg Modou Mbay Issa yéeg Baye Yaaram Mbay yéeg Baye Cheikh Modou Fatma yéeg Baye Moustapha Kane yéeg ñu peese ko Baye Cheikh Diop Daaree Pajaas doon Mamba Samba Diop Ndar yéeg Baye Seck Gànjaay yéeg nga xam ne lim la boo xam ne Cheikh Rafaale leen joxe ñu dem France 1918 ca guerre ba te ki ñu doon sàkku ci moom ndimbal ba mu yabal ñooñu mais moom prisonnier lañ ko def ba fii may waxee yéen nii barke borom Touba mbay sëñ Touba ku mën a xeex la ndax gis nga Touba bi mu doon xeexal tekk na ngembam bu yàgg waaye ba tey ji ku fañ sëñ Touba yaa ngay dal man dem naa Paris dem naa Hollande dem naa Italie dem naa Belgique de wër naa Espagne xam naa fu baree bari ci àddina bi waaye foo ci wàcc ci aéroport yi tubaab yi ci boppam ñoo lay wër kon sëñ tubaab ku mën a xeex la ndax tubaab ba moom tekki na ngembam waaye ba tey jii ku feeñu sëñ tubaab ba ngay dal tey boo demee Europe que sëñ tubaab yaa ngi fa Masaalikul Jinaan gi aw ko fañ wu rëy la ak yu baree bari ba ci kër gi njënd sëñ tubaab Cincinnati yow gis nga leen xew
église ba leen jënd barke borom Touba fa nga xam ne mosuñu faa jaamu yàlla ñu jënd ko tey ngir war faa yëkkati baatub lislaam ak yu baree bari ci àddina bi kon li leen sëñ Touba manee chaque jour mu woon leen ko bés bu yàlla sàkk loolee nag la sëñ Balla Coro teeloo xam moom xam na ñii sëñ Touba du seen morom xam na waayam jee leen man fuuf moo tax mu gedd seen lépp nanguta jublu seen dara lu may lan mooy li sëñ Touba li ko sëñ Touba doxale seen digganteeg moom képp ba mu ca noppee sëriñ bi jóge fi la génn foofu moom dem fàttu ji moom ab tubaab gisaatu ko sëñ Balla Coro waxut français ba ni fi bàyyi ko kon noo ngi sant bu baax xam naa waxtu wi xat na te guddi na te mel na ni gaa yaa ngi yëngu ndax yooyu ay soññee la waaw ay soññee la xam nga fi ne xiin damay wax saa su nekk ne saa buñ fooree ndënd mi wut galan bëgg ko cee tëgg war nañoo bàyyi war xel ca la ko taxoon a jóg lépp soññee la gis nga yoon wi ñaareel luñ sos amu fi waaye luñ sof nag am na léeg-léeg da nga gis mbir du sos muy indi fi lu musta amul ne Cheikh Ibra ne luy gan dëkku ci yoon wi di Cheikh Ibra ko wax de luy gan nii dëkku ci lu fi mat a indi ma sëñ Bamba indi nañ lii ci la de waaye daa am lu ko taxoon a jóg dama leen a wax fii ne leen lu ma leen nettali ku Cheikh Ibra yar moo ma ko wax mbaa ku Cheikh Ibra yar baayam mag ñeema ne fa njaareem ku baax kee yónnee fi Cheikh Ibra Fall na nee leen ko nuwut bantu xóotal ko muure koo der di ko jottalee kàddu gu jógee fii fi man ku ñuy wax Matar Gay Warak moo ko njëkk a foor ci njaareem tabala gi bàyyi Matar Gay Warak ay sëtam a ngi dund bi mu ko indilee Cheikh Ibra Fall dafa nañ ko sëñ Bamba ndax doom bu juddoo kenn du ko jox tuut te bàyyi jay dund ñu indil ko ku baax ki mu jël galan bi sëñ bee ko léemu biñ dikkee Cheikh Ibra Fall laaj nu mu def ñu wax ko mun a xeexee doom loolu da nuroon naa ku jëf jël nañ koy tëgg nañ ku ko déggatu wuy si bàyyi Abdou Ñang na ma sama ndey de jigéen sama maam de jigéen la woon waaye suñ ko mësa na fëgg ci njeen dana bërit na bàyyi Soda Fall jot na ndigal ma ne bàyyi Soda Fall jot na ndigal ñu ne sëñ bi nee na bu xëyee buñ subaa nañ xëyee nangam comme carrière wala mbayum àllarba wala xel koom wala yu mel noona kon am na sabab waaye faaw ñu bàyyi xel yooyu comme nag waxtu wi dafa xat te yooyu moom ay denc la du fi jeex nag ci loo fi dégg rek loo fi gis rek ci yoon wi am na sabab moo xam muy resta njañ moo xam muy njaxas ba ci gën yi gaa yi yor di tux da jàpp na ku dul tux rek doo bàyyi fal foo dem saxaar si jolli yàmbaa jeeg sàngara seeg pon meeg xeet yooyu ñu jàpp ne loolu moo di ak bàyyi fal te yooyu du Cheikh Ibra moom ndax man gis naa fu Cheikh Ibra waxe ne kuy jëfandikoo pon ba faatu te bàyyiwu ko yomal xëyam dooma gis waaw gaa yi tux yëpp xamuñu loolu de gis naa it fu Cheikh Ibra Fall waxe ne bàyyi yaaram bay la ko wax cigarette ñàkki tegg yoonu sëñ Bamba la ak yu baree bari yuñ jàpp ne ci la te bokku ci te yëpp mat naa bàyyi xel moo tax yoon wi boo ci nekkee bëri na la sëñ Cheikh Ngounda na dang ju jeex guddeeg bëccëg te borom defe na ma nga ca dara te nekkul ci dara mat naa bàyyi xel te looloo fi bari moo tax nañ delluwaat ca la woon ca démb delluwaat ci pas-pasu mag ñi waaye gëstu yoon wi nag te lépp luñ ciy def ñu laaj ba xam ci la bokk wala bokku ci lépp luñ xamul cosaan la ñu gëstu ko bu baax a baax bu mu wóor ñu door caa tàbbi waaye nag moo gën di doxe wala ñuy def loo xamante ne bii dañuy defe ne dañ cee am njariñ ëllëg wala dañ cee am ngërëmal sëñ bi te fekk ne ay dumaan cee fekk loola nag sama bopp laa koy tàmbalee ak képp koo xamante ni yaa ngi dégg sama kàddu su ko defee ndax maam Cheikh newoon na buñ nee ba ca kanam lu nekk dana nuyu su yoonu sëñ Bamba yi su boobaa lu ngeen dégg ca bokk ci na ngeen xam ne mbat ma rek la ñu ne ko faal luñ mbat ma mën a doomi soxna ju jàngul tërbiyewul bàyyam faatu mbooloo ma dagg topp ko du xam fi mu jëm bay xam fi ñu male kenn da ngay jàng baa nga tarbiya waaye su boobaa yéen ñi ma yaakaar dinañ sax ci ndigal tey bàyyi tere tey jàng xasayiti sëñ Bamba yi te toog ci seen i kër te fu doomi sëñ Bamba aw ngeen aw fa ndax doomi sëñ Bamba kat lu mu gàtt xam-xam seerafal ne xam lu yor jamono daan na bu ngeen demee ba ci kanam doom lu nekk dana yëngu doom maam Cheikh nee na jamono sëñ Bamba néewu ma ca dana lëndëm loolu doom dana lëndëm ndax maam Cheikh nee su boobaa da ngay gis ku ma tuufar bëgg noonu jëkkër
su boobaa nag sama tur ak turu sëñ Bamba la jamonoy fooyee waaye doom ku ci am sa taalibe na nga ko roog ca roog seen bañ wax roog seen moo ca dëggëj ba te ñëpp xanaa xamoon ne jamono ji téye sa taalibe téye xalu sawaraayam ak taalibe lu baree bari day bëgg a tumuraanki fi ne ndax la tax mooy dañoo am yeneen yuñ tëgg indi fi bàyyi la woon ca démb te démbay dëgg moo tax noo ngi sant bu baax di ñaan sunu borom nag jotaay bii yàlla na ngeen ci dajeeg tawfeex ki ngeen koy defal te am ci ngërëmam te lépp lu ngeen ci sàkku ngeen gis ko ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baay Mouridina nag ci gis naa fi nag ñu bari ñoo xam ne samay wëllëre lañ mën naa ci tudd rek jëmm ji nga xam ne daanaka léeg-léeg lu bare bari ci rajo bi su may def émission xam nga man talaata ju jot 10 heures ba midi daanaka yàgg na tàmbali naa ko lu yàgg talaata ju jot 10 heures ba midi dinaa waxtaan ci Cheikh Ibrahima Fall ci Lamp Fall su nee ba ci guddi gi 21h45 ba 23h30 ma def émission Jazboul Mouride ci télévision bi waaye leen lu leen ciy rëcc amul léeg-léeg dañuy woote di nemmiku def yëpp su ko defee nag loolu lépp itam nag noo ko bokk rek ndax maam Cheikh nee woon na làmb ji sama kër làmbi xol la rek fi na man ak yéen a ci bokk yam kenn mënu ci génn kenn nag ndax Cheikh Rafal ne lafañ bi ne ci kaw lalam mën naa naaw guddi ub làmb ji Cheikh Ibrahima ko waxoon de nee làmbi xol rek nee lafañ bi ne ci kaw lalam bu ko neexee mën naa naaw guddi ub làmb ji kon yëfi du yëfi bàyyi kenn mbaa mu yëfi maam yi kenn Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba la te képp ku ci sa xol na jàkk na ñàkk rek ba fas yéene cee am pa séef maa nga cee am lu ci kenn amul ki ci juddu tey ak ki ci am téeméer te bokk yam du yëfi bàyyi kenn du yëfi kenn yëfi Cheikh Ibrahima Fall la ku ko defee nag nañ xam loolu bu baax a baax di leen ziar bu baax sëñ Bay ñu ngi leen di jaajëfal bu baax taxawaay bi rafet na sama xel gën naa dal bu baax a baax sama yaakaar itam dolli ko ne lii lépp xam naa ne parce que ndax fi ne murid yu bari fi ne jaayante gii ñu am tey ba ma ñëw ci bis bi ñu ci bari tey laa leen mës a gis fi ne ñi ma fekk si ñëpp ñu ci bari maa ngi leen door a gis kon loolu pëstéef la ak pas-pas moo sabab ndax xam pas-pas bi ne ci yéen ak pëstéef bi moo waral ba ngeen ma wooyee ci Cheikh Ibrahima Fall ma ñëw ndax maam Cheikh kat nu waxoon ne ku amul lu dul lenn képp denc ko ci barab saa boo fu déggee yooxu kenn war la faa jiitu te ñun Cheikh Ibrahima sunu gànjar moo waral bi ngeen wootee ñu ñëw wàlle si sot si xam nga tax matuñu ko sax waaye dompat sax ci sot la bokk waaw noo ngi leen di jotli nag nuyoo Serigne Cheikh jëmm mi fii Cheikh Ibrahima Fall tey te ngeen ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér ndax naal yi nga xam ne maamam bàyyi na ko fi te muy ndog yi di tabaski yi di addi yi di sànce yoonu murid gii loolu lépp fas yéene na lu fi maamam masa bàyyi mu yokk ko ba àddina bépp xam te loolu ci lañ nekk ndax ci stade ba lañ jóge nii murid yi ca stade ba lañ jëmoon maa leen daanaka lii yee leen fi bax buñ paree ca stade ba lañ jëm ndax stade ba kat sëñ Muntaxa wax na nañ ko soppi daara ak jàkk fa la sëñ Cheikh jëmm di xëy njaboot gépp fa la ñuy xëy kon nag noo ngi ñaan yàlla ngeen yàgg fi te wér te ngeen ñaanal nu nag ñu ne suñu yéene ci yéen ak suñu yéene ci murid yi Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall dimbali ñu bañ mën ko yeggale jaa ngeen jëf yàlla nañ mucc ci ndog te forub dog barkeeb kookee ñu woo la nag dara jaare la ko nga am yéene teew fii teewal jëmmi bis bi mu koy ci ñun lool ñu koy santeeku te dëkk bu baax a baax bak Serigne Touba di la jaajëfal di la sant bu baax di sant bu baax ñi nga ànd itam ndax umpalewul li ngeen nekkee ci waar wi ci ndigal li nga xam ne xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou da ko woote fële ca Mbacké ngir stade ba ñu soppi ko daara ndax bis bu yàlla sàkk yéen ñu ci woon ay firnde ñu koy gis parce que Cheikhul Khadim di leen ñaanal nag suñu borom gën leen a taxaw ba lii nga xam ne yéen a ngi koy naan ci liggéey ku tedd ki suñu borom gën leen cee taw feexal bi jaay Cheikh Modou Bamba Khadimou Rassoul sant nañ lool. ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a raw. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.